ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen nanu bi danga ko dégg Israfil alayhi salaam malaaka la ci malaaka yi bokk ci malaaka yi nga xam ne malaaka yi gën la sunu borom bind ko a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu nuy den ziyaara tey nag ñuy dikk yéen ci koo xam ne dafa toll ci waxtu faatu lan mooy li nga xam ne war na ko def yi nga xam ne war na ci taxaw yi nga xam ne ña ko wëriit war nañ ko defal war nañ caa taxaw ak mboolem la ca aju daal moom lañ bëgg a waxtaane ndax sunu borom moom moo bind ruu yépp waaye ruu gëne ci ni maanaam moo bind yaram yépp bind ruu yépp yaram wu ne ci mu def ca ruu googee nag bis dana ñëw sunu borom génne ko ca yaram woowee bu ko defee loola la ñuy wax faatu dégg nga loolu la ñuy wax faatu waaye bépp bakkan bu sunu borom bind rek bis dana ñëw lu ñuy wax faatu dal la mooy ruu gam defoon ci yow mu dindee ko ci yow mën na am nag laataa loolee di am feebar mën na ko jiitu kon bu dee ne nit ki dafa feebar lañ koy njëkk a sant mooy mu tuub maanaam dellu ci yàlla waaw at tawba buñ ko waxee mooy dellu ci yàlla rek te bañ ko yeexe nag ndax mooy tax sunu borom subhaanahu wa taala jéggal la jàngale woon nañ nag ci seen bi boo xoolee ci wàllum Laxdari bañ koy doog a tàmbali jàngale woon nañ sarti tuub ak niñ koy defee yépp te it bépp feebar boo xam ne mi ngi ci xolam feebari xol yi mu jéem koo raxas jéem koo dindi ci moom ni ki nga xamee ne feebar yi cër yi moom kenn mënu ci dara waaye feebari xol loolu cër moo koy jëf dégg nga lu mel ne wàllu rëy ak lu mel ne gis sa bopp ak lu mel ne xeeb nit ñi lu mel ne kañaan lu mel ne naw sa bopp lu mel ne ngistal yooyu lu mel ne bëgg àddina ba mu ëpp fàtte àllaaxira yooyu ay feebar la yoo xam ne feebari xol la waaw feebari xol la yooyu mu fexe ko raxas ci jëmmam walla ci xolam di teewlu yàlla te it lépp loo xam ne daf ko amoon ci loo xam ne amin nga jëru ci yoon loola it bu ko mënee delloo mu delloo ko waaw loo xam ne daf ko këfoon walla dafa naxoon na nit jël ko walla daf ko agressé woon walla daf ko sàcc woon am na ko daal ci amin goo xam ne moom du aminug yoon moo xam alal la moo xam nag laneen lu mën di doon moo xam loola lu mën di doon waaye daal am na ko ci amin goo xam ne du aminug yoon kon bu boobaa na ko delloo lépp loo xam ne it luñ koy maanaam ak tooñaange la voilà lépp loo xam ne ak tooñaange la nga xam daf ko tooñoon nit ak loola nu mu mën di demee loola it mu jéggalu ko moo xam daf ko saaga woon daf ko xasoon daf ko tuumaaloon daf ko jëwoon dafa rambaajoon daf ko sosaloon yooyu yëpp xeeti tooñaange la yooyu yëpp bu amee it mu jéggalu nit kookee loolu it mu bàyyi ko xel ndax suñu borom moom tooñaange yi dox sa digganteeg moom mën na la ko jéggal waaye nag tooñaange yi nga xam ne moo dox sa digganteeg doomu aadama tooñaange yooyu faaw nga dem jéggalu leen ko ñu jéggal la ko bu dee ne dafa amoon bor it bor yooyee mu jéem ko fay waaw bu dee dafa amoon bor ya bu dee mën na ko fay na góorgóorlu def kam kàttanam pour bor yooyee mu fay ko bor yi nag mën na nekk bor yoo xam ne daf ko dox diggante mook jaam ñi waaw diggante mook nit ñi daal waaw tooñ yu mu leen tooñoon mën na dox it diggante mook yàlla loolu it mën na nekk lu mel ne ay kafaar yu mu waroon a def lu mel ne asaka ju mu waroon a génnee yooyu yooyu ay bor la yoo xam ne yoon nit nekku ci waaw masalan tey fu mu ne bu doon sa àll dañ caa war a génnee asaka génne woo ko
génne woo ko bu boobaa fi mu toll nii sa diggante yàlla la voilà sa diggante yàlla la loola nag boo tollee ci situation yu demee nii nga xam ne amutoo yaakaar ci sa bopp war nga ca taxaw ba génne ko te loolu it alal ji nu mu bari bari mën nga ko génnee ñaareel ba it mooy at yi nga toog génnee ko nu mu génne woo ko nu mu mën di toll it du tee mën nga ko génnee dégg nga asaka moom daanaka li gën a yomb ci ab jullit ci la bokk waaye nag xëy na ñu bëree bëri moom mën naa xaw a diis ci ñoom nit ki bu demee ba toll fii bëgg nañ mu bind am ndénkaan waaw loo xam daf koy bind mu tuddum ndénkaan waaw muy leeral nag àq yi nga xam ne nit ñi ñoo ko la jox ay bor yuñ ko ameel wala ay bor yu mu ameel nit dégg nga wala ay ndénkaan yoo xam ne mi ngi ci moom te moomu ko wala ay ndénkaan yoo xam ne moo ko dénk ñeneen wala lépp loo xam daal dafa aju ci boppam daal nuñ ko war a taxawoo gannaawam daal bëgg nañ mu bind ko lim bëgg ñu taxawal ko dégg nga bor bu mu ameel kaneen war ko koo fay te mënu ko wala bor bu ko kaneen ameel war ko koo fay te ay mbokkam xamuñ ko yooyu yëpp dañu bëgg nit ki bu demee ba toll fu mel nii mu bind ko loolu it ñu di ko bàyyi xel ndax yenn saa yi nga gis nit jóge fi mu indi ay problème fekk na problème yi moom du problème l'islam waaye problème yi personnel la ndax maanaa bu kii bi bindut gannaawam ay mbokkam xamuñ ci moom dara daal waaw nit mën na ñëw ne dafa ma ameel bor mais duñ am benn preuve bi toone ne dafa koy yoreel bor maanaam moom it nit mën na ko ameel bor war koo fay te mbokk yi duñ ko xam mën na am alal fenn te mbokk yi duñ ko xam yooyu yëpp mën na am te loolu tax dañu bëgg nit ki di waajal boppam ci lu demee noonu te it bëgg nañ ko nit ki bu tollee ci situation yooyu nga xam ne amatul yaakaar ci boppam muy saxala tudd yàlla waaw di jàng alquran lu mu mën di sàbbal yàlla lu mu mën ak mboolem yu demee noonu daal tudd yàlla rek tudd yàlla nag moom dafa bëri ay façon lool di ñaan yàlla it waaw di ñaan fu mu toll suñu borom ku bëri yërmande la ku bëri yërmande la di ko ñaan mu may ko mujj gu rafet waaw di ko ñaan mu faatu ci di iman ci ngëm yàlla ku mat waaw ci texe àddina ak alaxira di ko ñaan di ko muslu ci mbugalum àddina ak alaxira yépp rek bëgg nañ mu di ko ñaan ndax ku feebar moom wax nañ ne ak ñaanam sunu borom subhanahu wa taala daf koy nangu bëgg nañ it muy sant yàlla waaw di tudd yàlla it ci laa ilaha illallah waaye it di tagg yàlla kon bëgg nañ muy sant yàlla ci xéewal gi nga xam ne defal nag ko muy xéewalu lislaam di xéewalu ngëm yàlla di xéewalu àddina ku mu ko defaloon yépp mu di ci sant yàlla goo xam ne gu sax lay doon di tudd yàlla laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah di ko tudd lu bëree bëri ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koo xam ne laa ilaha illallah moo mujj ci ay waxam ci àddina ji kooku dana tàbbi àjjana voilà te muy sàbbal yàlla di ko sant bu baax a baax a baax di julli it ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu it bëgg nañ ci li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne dañ maanaam bëgg nañ ku toll foofu di ko def di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëree bëri ndax wax nañ ne loolu day waral suñu borom màggal la waaye day waral it suñu borom nangu say jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën a yeyoo ci man maram ko bu yemal xayaamee mooy ki ëpp lu mu daan julli ci man loolu it bëgg nañ ko ci ku toll fii bëgg nañ it muy jéggalu di def istixfaar jéggalu yàlla dégg nga moo xam ci tuub ak mboolem sàkku njéggal façon sàkku njéggal yi mu di ko def ci loo xam ne daf koo tooñoon wala loo xam ne daf koo rëcc woon lépp loo xam daal defoon na ko ci njuumte wala ci tey wala ci ñàkk xam loolu muy jéggalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal ko
kon foofu la ñuy taxaw ci partie bu njëkk bi incha allah danañ la wax leneen li ci topp ndax des na yeneen waaye dañu bañ mu gën a gudd lool kon ñu jox leen di daje rek ci baneen bi ci topp ni incha allah li fekk suba wala gannaaw suba incha allah. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu